jafe-jafe koo xamante ne dama koo seetlu ci administration Sénégal muy ni nga xamante ne nii moom la ñuy dalalee ñiy ñëw ci administration bi moo xam ci wàllu kër docteur moo xam ci banque yi moo xam ci service public yi ma dégg nag sànq sëriñ bi am lu mu wax ci ne lu yonent bi waxoon la ci nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam ci nit ki nga xamante ne nii dafa ñëw indi njàqare nga dalal ko ma bëggoon nag sëriñ bi daal di koy yeggewaat mbooloo mi yëpp bu ko defee àdduna sépp xam lan la njariñu nit ku nekk ci njàqare ñëw seet si la nga war koo ubbil sa xar kanam wala nga ree ko rek. waaleykum salaam. maa ngi nii ñu ngi dégg ñëpp ak dinu seetaan sang bi wax nga lu am solo loolu moom yaatu na lool Sénégal ku bari looy faral di jóg di dox ay itti ci bureau yi ak ci barab bi kër docteur yi ak barab yu bari sax da nga gis ne war ma ji ñu war a jox nit ki donte nit kee tax ñu toog fa war ma ja day des lool am na sax ñoo xam dañ koy ëppal lool te fekk na lañ leen di fay ñu toog fa nit ñi tax kon nag jàpp naa lu mat a waxtaane la te ki koy déglu it xam ne yebbuñu ko xasuñu ko waaye dañ koy labir mu bàyyi ci xel bu baax a baax loolu nag day yaatu bi suñ kër yi ñun ñëpp du ñoom rek waaye nag dafa gën a fese foofu ndax ñu koy jàmbat dafa bari lool xam da ngay ñëw diwut dara aw kayit wala looy lijjanti ñu négligé la traité la noo xam ne yow da ngay mujj sax daanaka rek doo soxlaate dara te fekk na loolaa tax ñu bàyyi fi nit ñi di leen fay weer ngir nit ñi loolu kan day mel ne yàlla dimbali na ba raxas xoli nit ñi dama set ci ñoom waaye du fi yàgg na xëy na nag jamono day soppi mën naa am soppi ko yu bees yi di am yëpp mën naa indiwaat nit ñi gën a xoolaat bu baax ba loolu wàññi ko waaye daal nag nit ku nga xam ne bis bu xëyee balaa jant so mën naa defaroo ci ak nit waaye mën naa yàqoo ci ak nit ndax mën naa gis nit teral ko doxe ci am teraanga bu faaw waaye mën naa gis nit it toroxal ko maa manqué ko respect te xamul lu yàlla def ci moom doxe ci torox bu faaw te kenn du ci mën dara ndax ni ko sëriñ bi daa waxee mais sun borom dafa bind ndigalam yi lëkkale koog àjjanaam ji bind tereem yi lëkkale koog sawaraam si waaye bind mbootam nëbb ko ci jàmmam bu ko sopp kon nag ku ngeen gisati ne ngeen ko teral te bañ ko day naagal mooy négligé doo nga la wax waxuma li nag sax toroxal xam ne daanaka dañuy toroxal nit ñi loolu nag képp ku ta tax buñ defaree nit ba waajal ko ba mu toog ci barab dafa nit ñi bokkiwut ñu bari boo tasee kuñ defarut a tax bis boo tasee kuñ defarut yow defarul ba naxantee ko ba mucc ña nga xam ne mën nañ laa comprendre nag nga wax leen ni lii mënta am wala nii lañ ko ay waxin bu tey mu dum bu ci waat wala mu xam ne mënta am waaye mën ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp ku muñ ci xar kanam ku tumurànke maa la war nu àjjana maa lay ram muñ rek la wax de waxul sax nga faj aajoom waaye nga ñëw ci penc wala ci bureau wala ku mën a doon jàkkaarloo koo xam ne moom nga yaakaar ca soxla soosa mun a somm tëj kanam mayu la dara nga wax mu gëdd la nga dem ak mer waaye yént bi nee na nag ku jàkkaarloo yow tàmbali am soxla nga muñ ko rek mu gis say bëñ muñ moom nga muñ rek nee na maa la ci bopp àjjana la wala na nga yàgg ci fa jaajom kon safaan ba it safaan ba te itam wax ju neex sarax la wala ko wax alxuraan dafa wax loo xam ne dama ta bàyyi xel kàttan gi suñu borom am moom lépp man lépp sàkkub yónenteem wala yónenteem wax sayiduna Muusa ak mbokkam ba sayiduna Haaruna ba mu leen di yebal ca Firawna lu mu leen wax fa qoolaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatadakkaru aw yaxsha
fa xoolaa loo xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxshaa keroog nag kattan gi maam gépp suñu borom a ko jox te da koy jaay rek kon yonenteem yii ndegam ñoom lay jox ab yóbbal nee naa bu ngeen demee nag yow Moussa ak Aaroon na ngeen wax ak ñoom wax ju nooy léegi ab yonenteem lay wax loolu mu jëm ci ab noonam kon ki toog di war a recevoir nit ñi nu mu war a recevoir nu mu war a wax jëflante nit ñi wax ju nooy ju teey wax ju nooy ak wax ju baax kenn du ci alko kenn du jàqale bu mënee am baax na bu mën tam nga wax ju neex taxa bu génn ci dànk waaye ku ñëw nga négliger ku ñëw nga toroxal ku ñëw nga manqué respect loolu kenn mënu koo def di am mujj rafet nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nag nañ bàyyi xel docteur yi itam jàng kese doyu jàng day ànd ko bu yar ak xàmmee ak i teggee boo amee xam-xam it ne ci liggéey bi gis ay malade yoo xam ne ñëw nañ nga gëdd leen maltraité leen ba ñoom seen tawat bu doon juróom fukk day doon téeméer dañuy tiit mer te mer ak tiit baaxul ci ko tawat waaye nañ leen koy defee day metti nañuy góorgóorlu ba képp ku ñëw bañ jàkkaarloo yow danañ la wax joo xam ne boo tawatoon sax tawat ji day wàcc luñ bëgg te mënuñu ko am nga wax ak ñoom liggéey bi foofu la liggéey bi mooy naxanteeg nit ñi di leen wax lu neex di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet loolu nañ ñu ci dimbale nañ defaraat jikko yi te wàcce xol yi tey wax ju neex loolu moo leen di may li ngeen bëgg ci ñi ngeen di jàkkaar loolu bu ko defee jàmm liggéey lii rekk la waaye loolu nag yow ma ci ñoom ba ci suñu kër yi noonu kenn ku ne ci noonu fa nga ne na nga xam ne mbooloo moo fay ñëw Sëñ Tuubaa képp leen fay na nga wàcc ba tolloog ñoom naxanteeg ba tolloog ñoom itti juñ nga mën a wax la nga ca mën nga faj ko loo ci mënul nga wax ñoom wax ju neex ba seen xel dal waaye dama laa yaakaar fene wu ma la du tontom